salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen teewlu di wax tamit jërëjëf yàlla mi nga xam te ne may nañu ñu fekkewaat tey ba mën a wéyale sunu jukk yi nga xam te ne ñu ngi ko doon def boobu ba léegi tey donc ci tënk rek mën nañoo fàttaliku sunu njàng ba la weesu ni laaj bi ñu sampoon moo doon ndax yàlla am na ñu ne woon sax mën na jaaxal ñenn ñi bu ñu laajtee ndax yàlla am na bu ñu gisee ni ñun ay nit lañ yoo xamante ni wala réew moo xamante ni réewum ngëm la réewum diine la ñuy laajte naan ndax yàlla am na liñ ci jukki woon rek moo doon nit mën naa nangu dara ci làmmiñam waaye ci ay jëfam ci xelam ak ci doxalinam mu weddi loolu nga xamante ni nangu na ko ci làmmiñam loolu moo taxoon ñu jàppoon ni laaj boobu di doon ndax yàlla am na jaadu woon na ñu samp laaj boobu. Gis nañu tamit ñi nga xamante ni donte sax dëgg bu wér peng la indi ci ay firnde léeg-léeg dina xaw a jafe pour yey ñëpp ndaxte am na ñoo xamante ni mën nga indi ay lay mën nga indi ay firnde waaye du leen yey. Donc gis nañ tamit ni dafa soxla léeg-léeg tamit ci amug yàlla boobu ñu dawal si ab ngëm limub ngëm comme niñ ko misaale woon rek booy lekk ñam déedéet doo soxla xam lépp li ci ñam li laata nga koy lekk. booy toog tamit ci toogu bi doo soxla xam léeg-léeg lépp li nga xam te ne moom la ñu sosee toogu boobu laata nga ciy toog. booy jëfandikoo tamit yéegukaay doo mën a xam lépp li ñu ko defaree laata nga koy jëfandikoo da ngay dawal ngëm moo xam ci ñam bi nga lekk moo xam tamit ci toogu bi nga daal di toog wala ci yéegukaay bi nga daal di koy jëfandikoo ngir yéeg. donc noonu lañ jàppe woon tamit ni bu ñu xoolee xarala yi xool mbir yi lépp li nga xam te ne moom moo xew moo ñu wër tontu wi daf ñuy jëme ci lii ni yàlla ci dëgg-dëgg am na yàlla am na. waaye gis nañu tamit ni arto bi rek mooy nit ñi nga xamante ni dañuy nangu ci seen làmmiñ ni yàlla am na waaye ci seen i jëf ci seen i pexe ci seen i tërlin ñuy jëfee naka neneen noo xamante ni day weddi loolu nga xamante ni gëm nañ ko. kon tey dinañu wéy si sunu njàngale donc bi yoon fas yéene nañu waxtaanee jot njéggal bu jóge ci yàlla. lan mooy jot njéggal gu jote si yàlla naka la ma yàlla mën a baale samay bàkkaar yépp. jot njéggal naka la mën a jotee naka laa mën a jotee njéggal gu bawoo ci yàlla ci kàddu yàlla gi ci téere jëfi ndaw ya am na lu ci yàlla jukki kon nag bokk yi na ngeen xam ni ci moom Yeesu mu ngi leen di yëgal mbaaluk bàkkaar yi te fépp fu yoonu Musaa tële woon àtte nit ku jub. lan mooy njéggal te lu tax ma soxla ko baatum njéggal mu ngi tekki fomp aliwa baal far aw bor bu ñu tooñee kenn nu baalu ko ngir defaraat suñu diggante. baal deesu ko joxe ndax ab nit yelloo na ko kenn yelloowul mbaal ab jëfu mbëggeel la yërmande ak yiw. mbaal ab dogu la buy tekki ni doo jàppal kenn dara ndare sax li mu la def. donc loolu am na solo ñu xam loolu jot njéggal gu bawoo ca yàlla. naka laa mën a jotee njéggal gu bawoo ci yàlla wax nañ ko ni ko yàlla waxe ci kàddoom ci téere jëf ndaw ya. lan mooy it njéggal ak lan moo tax ma soxla ko naa ko njéggal ab aliwo la maanaam far fomp aliwo baal far aw bor bu ñu toonee nit jaadu na ñu baalu ko mu baal no ngir defaraat suñu diggante ni ko noonu it mbaal it kenn yeeyow ko. gis nañu tamit di ab mbaal jëfu mbëggeel la jëfu yërmande la ak yiiw. mbaal ab dogu la buy tekki ni doo jàppal kenn dara sax tooñ na la wala am na lum la def. Biibël bi wax na nu ne ñëpp soxla mbaal ñëpp gu jóge ci yàlla ñun ñëpp a bàkkaar ndaxte ñun ñëpp a bàkkaar. ci kàddu yàlla googu gis nañu ni ci kaw suuf amul kenn ku jub képp koo xam ne am nga ndey am nga baay kàddu yàlla gi nee na bàkkaar nga te soxla nga njéggalu yàlla loolu la wax. kon ngi leen di gërëm di leen sant di leen dox daje ci beneen ay bés ñu wéy ci ba léegi mbirum jotum njéggal googu naka laa ko mën a jotee ak lan moo tax ma soxla ko. gis nañ ko ci kaw comme ni kàddu yàlla wax rek ci kaw suuf bépp mbindeef boo xam ne am nga ndey am nga baay yàlla nee na bàkkaar nga. jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel ñu ngi leen jox daje ba beneen yoon.